bokku sénégalais lan lañ topé atam ci deug deug loolu la wax atam topu ci ba dara prison bi fi nek otage la da dañ ni Bass Abdou Khader la saga saga wu ko Bass Abdou Khader porté wul plainte ñu né dafa attaqué ben religion mom musa attaqué ben religion donc kèn porté wul plainte ben religion porté wul plainte ben khalif porté wul plainte ben tarikha porté wul plainte ñu né dafa attaqué ben tarikha ñu né dafa attaqué ben serigne ben néwul de matoy ñu nga dina lay ko lu leen neex te kenn newul man mi la togn donc ben infraction la lañ ci def mané ñom amuñ fi ñu ci bari ci ñom man dama leen xeb legi ndax bu reene mom dina day saga bu reene day xorom ñom la jëk bu reene day fajj ci ñoy muy fajj kenn ñe mu ko jappato ben legi ñu bëgg jaar ci Bass Abdou Khader bi nga xamni ma ngi koy nuyu diko ziar masul bind ben procureur wala ben police damay tabat luma assane diouf def wala luma wax li xamane kon mom japp bi du japp lumay jaay dole la tan bi ko beugay japp ñeemuñ ko japp mutu nu nit du beugay jaar ci ginaaw ko tej ko ci tur ko ci koku nonu mi seigne Bass Abdou Khader masul tabat ni assane diouf mi dama koy porte plainte xamane senegal legui beu war assane mom lamuy de lumuy de prison pre prison bo ñu ko def mom kenn do isolé iko isolé dañ mo waxe ben nit parce que nit ñe ko bëgg ñuy soop naan mu naam ñu ray ko koy ray ñoy do soop tay dem kërëm di soop ba waagi yowé daxalé asan poto dañ la plainte ba alarba de alarba bi ni di ñew moy le 10 de février ci ñen convoqué police gëñ yow ndax taxaw la dama ñew pour ay asan ci réewu droit ci japp ñu la lolu moy musiba ki ñew kër nga dama ñew pour ay la ndax da nga tuddu sama sëriñ ko ko ci bisso wala ko japp da dama ñew def menace de mort mais infraction asa ñu ko da nga saga diiw da nga dem diiw mom neena saga wu porte ko plein ñu japp asa te ki ñew ni kër asa tak kër ne ko dama ñew pour ay sila man dal bu ma nexé lo wax lo nexu te nexu ba am na droit ñu waré sila ko ko ñu bayiko bo li ko taxawal deug ni sénégal légui non ñi def ñaku ci biti ku deful dara ci bir ko xal musal rek c'est égal metti na dossier bobu nak la bobu jaax mu lay jaaxal moy la la tax ñu bañal la sa constitution comme avocat xana ragal ma rek tapé rek di pat pat xamne man ki dugg bi la jaax